ak seen site bi nga xamante ni macha allah mooy Xéwal TV nag jamono ji may wax ak yéen macha allah maa ngi nii nag ràcc nag def li nga xamante ni mooy bëgg a jurik paanu ndox même téeméer suukar fukki dërëm lang nag lang guris boo xam ne macha allah dina mel ni dàqinu leen set laa la wax te dina mel ni suppu jaan sabaru wampir ndombel balaa na baa dàqinu leen set ni naa la ngeen di am seen xarit seen rakk seen doomi ndey muudu mbaxal mu dara fi laa léegi yéen sànnee ko def lu ko neex jongoma yi macha allah ma jàkkaarloo macha allah seen i teint noir lañu yor lank du laal keleen mel piir waaye ko pël tote foo keleen li moo keleen ni naa dañoo yor seen i teint bopp rek macha allah laf certe balaa maa def nag fenn fii laay toog activer sama moto supprimer sama héberge ma xool nu ma leen koy envoyé par benn jànq ci loo nekk sant ba bëri doole onge bi laa bismillah inna wala yàlla looy mel ni ku nekk ci cérémonie officielle man taalibe Cheikh Modou Kara la boo nekkee taalibe Cheikh Modou Kara loolu mooy suñu hymne national waaw léegi dama lay laaj benn question boo nekkee ci jàngi Cheikh Modou Kara ngay nuyoo loolu mais sama yëf nga nekk loolu ndigal la fu ñu mën a nekk nuyoo leneen sinon da ngay jóg da nga am fula yeggalee li ngay def fulla ba ci bu ko dara bu amul fulla leneen sinon ñu daangi léegi ci plateau da ngay laaj wala da ngay leerlu nam ma ci pure jaxatu avec plaisir mari bul fàtte ni nag mbaxal la kenn xamul mbaxal mu toll amul benn problème su ko neexee mu rupuj pucc garaawul kon ba tey bokki internet yi Xéwal TV nuyu nañ leen Modou Mbaxal la mi ngi nii bëri bagage di defanteeg yéen ba mu bëri doole waaye bu leen ko ci bàyyi door fayu fayam jàmm gën ak si kaas mbaaw padduwaa ci bokk yam jàppal lépp lu ma wax dinaa la ko dellu ndax nam ma pire jaxatu lu ma nam toggante ko balaa dara xel ba ma jógee ci moom nag mi ngi nii lakkale kenn xamul lu mu duroon damaa xam def fashion rek waxuma loolu de balaa dara xel yow nuyoo bu waxee nu ma neex la inna wala yàlla ni ma ko santé mi na laa lay wax jeex na dàq yàqi na sama maam mais damay bàyyi loolu dama koy ndës mbokk yi mbir maa ngoog ñu jàkkaarloog Modou Mbaxal tey du yomb yéen ñëpp nag maa ngi leen di nuyu tey damaa fas yéenee def lu garaaw bu dee kenn ku ne day génn maam bu ma génne sama maam ngeen toog sa maam toj yow boo nga jël say arme ñu sama moom sama maam fi mu toj boo ko toppee da ngay histoire am lan la nee naa diggante Njaasaan Tiwaawan di da ngay laaj sama maam kenn du moom sama maam bu taxawee lan la sa maam def sa histoire maam lan la primo waxal waa internet Xéwal TV wax leen lan la sa maam def nee naa la internet yi nga xam ne macha allah yéen a ngi bàyyi xel internet waaw internet maa xalaat daa jàngul 8 heures la dugg ñu jàngal mu bañ man maa ngi yéen bokkuñu fi ñu jàngee fu ñu jàngee man école damaa dugg noonu fay ma jotuma jàmm si ñun école xool yàlla lañ jàngee ñun nee naa leen sama maam fi mu toj ku ko topp da ngay xam nee naa diggante Njaasaan Tiwaawan Pire Ngaay Ndande Kébémer Gumba Ngéwël Louga ba jàpp nga xam nañ sama maam déedéet sama maam fu mu toj laay lii la laa wax ko mari bul bàyyi dara su ma ko waxee day xeeb fa mu bokk xuma loolu lan mooy thème bi day thème bi tey nag waxul lenn lu dul ambiance ambiance nag xale jigéen dañoo jël seen xol bu xol def ko xolu tata góor bu ngi war nañoo ambiance sa kaw lekk sa junni wala sa ñaari junni yéen a ko def déedéet lan la xale yi ko yéen daal na ngeen a jàpp seen xol waaw dafa mel ni Mbaxal dafa am benn petite histoire parce que tout le temps dama koy dégg muy clash xale yu jigéen yi dama bëgg nga wax ma nag tey xale yu jigéen yi réellement lan lañ la def nee naa la ni ñu baree tuur bari jikko noonu lañ kenn ku ne xool nooy lekkee góor li ngay dégg jeyna ba xujja Mariama Anta Sooda Mariam kat jaa ulay na fi Rosalie Marie Hélène ba jeyna ba xujja noonu lañ baree jikko yoo xam ne macha allah kenn ku ne yaa xool ne ci góor noonu lekkee moom est-ce que day génn comme ça da ngay laaj wala da ngay leerlu am na ci xale jigéen yoo xam bu ñuy dox ci mbedd bi xam nañuy doxee yor seeni don ko ginaar don ko naaj wala don ko baramaan góor gu ñu jekk rek yóotu sab nopp bu nekko ca dafa loo daa fekk mu neex ko Modou yow dangaa sangoo bay li la xale yi toppee du neen seeni code yéen ñii man fi mu ne nii maa raw bëy bu ndaw teg maa ko raw Modou est-ce que li ngay kii nii non man naka jekk bi ma ne la jàkk xoolaat sa mees yi xam ne en 1912 say faatu waxal ak moom kii xale la kan mooy xale te li mu def sax yëfi xale la kii yëfi xale la def ba léegi kaay ma wax la yow grande dame ngay ma tata Kiné la moo ne ci man njëkk a génne instant bii gis nga dafa génnaat nekkaat naa nag si yéen a ngi ni fàng ne wenn koy nàmpal xam nga lu ma métti ci yéen sànq am na ku la romb nga ni ko gaz bu ndaw waaw loolu sama yëf la waxuma loolu waaye make bu nday faatu dégg na jàmm de ça dépend ci climat maman pare nag ci xale man moom may Mbappé bu ma duggee ci terrain kenn du ma séen pare naa de la ma yoroo ko dàq laay yow maa yor koo xam ne dana la jàkk bu la xoolee ba tàmbalee réer sa xol bee rawoon ak maa ay ci góor gu am jàmm waaw Modou Mbaxal gaa yaa ngi xaar revue de presse bi balaa dara di xew dama ci revue de presse ba pare laay la loolu lu ma mën la loolu sama yëf la waaw wax ñu dama naa leen ngeen jërë ngeen jëf borom lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca ma ne ko maa ngi nii kuy nëbb du ko wax te ku dem ci ngeen tëllëg dafa yóbbu ndokkali nopp da nga koy yàq te xam ne maa ngi fa ma ne ko du ma xool benn site du ma xool képp koo xamante ni masala rek may mënal Xéwal TV moo xéwal boo xamante ni macha allah dañ ko distribué ci àdduna wërngal képp dëkk boo mën di dem rek jàpp naa ne Xéwal TV nga fa diggante Touba Ngabou Ndoulo lu Diourbel Laañaar Bambey Ndangal ba ca Rabagaar ca Nabasset
xombal kër ma daaro kër moon jaay ba jàpp Cees kaay bi dëkk ñaari gaal saa su nekk daf ñuy neex saa su nekk dañuy filaale saa su nekk dañuy sànneeku diggante ko saa naar Sinthiou Malem malam ñaani malam Odaar Koungheul Kaffrine Tamba Missirah Gossas Kaolack Goudiri bala ko caay damay jéggi jigéen ñi sax diggante jigéen ñi jéema Sandré Sagala kaay nekk bambara yi di waxtaanee xéewal TV man leen laf cat xéewal moom Serigne Bamba ko wàcce na ko Alaaji Maalik wàcce na ko Cheikh Bou Kounta Mame Limamou Laye ba ci Cheikh Ibrahima Niass xéewal dëkk ba rek mën na fi waaye nag tamal la xéewal TV ku ci bëgg am xéewal fi ngay tag nee naa la saa su nekk bu ngeen bëggee muy jàllaañoo seen xol yi di féex ngeen koy làmbul mel ni fële ndeysaan man est-ce que xam nga damaa gaaw ci maye limal ma dëkk yi ci Sénégal yëpp ak loola neex ci ginnaaw léegi dëkk yi nga lim fii yëpp ci Sénégal ci revue de presse bi lan moo fa xew ba tey waxoo ko laa ilaaha illallah ñu naan diggante Pout 50 sebi jam ñaajo par ñi tëngee dëkk bu ne boo demee am na lu fa xew xam nga dañ naan lépp loo gis dafa am lu ko war a Cees kaay benn dëkk ñaari gaal da ngay dugg xale yi mel ni ay jong may yàqu Pout mango doo nga fa xew mango la xewu fa instant bi clémentine nee naa diggante Pout dëkk boo dem am na symbole Cees ñu lan mooy Pout boo duggee mango lañ ko symbolé Cees nga dugg Cees waaw mbaraan ah déet duma ko nangu la nga xul da ko lay mbaraan boo duggee cana ba ndaa manaas waaw loolu moom ngunjaan moom da ngay dugg nekk ak xari ñoo lay njëkk a accueillir ngunjaan da ngay dugg xari naa da ngaa nduroo xari sax xari ñuy yafal pour ñu jëm tabaski déwén ah c'est vrai seen yii nii waaw ndeysaan kanam xar yow de leen nga day mbalaa la yëgal lool bu la Sëñ Saaliw gën tàppe gisee da nga bokk ci élément yi defari nag yi bu ma naree doon nag loolu ci loolu laay kii nag su ma naree doon nag laa la wax bu la Sëñ Saaliw gën tàppe gisee bàyyi ma dem kër soxna Ayda rek xam naa li ma la wax non kooku moom bëgguma ko boole ci sama dara ndax xamul tax def da ngay dem këram mu jàpp nag yi solo laa solo berndeel gu bari maa ci xam dara waaye kenn du waaye ja kooku fa mu nekk yéen da ko gën a fi mu jógee kooku bu ma dee si moom sama xol bi day mel ne war a ko ndax masala baax na woyof na laabir na maano na bari na jàmm liggéeyal na Sëñ Bamba ba xëy wuy jógo kooku ay kan Cheikh Béthio Thioune jàmm Serigne Saliou soxna ay soxna Adja Saliou kooku nee naa la moo topp Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou moo topp am li nga bëgg moo tax bi ngeen wax seeni maam nee naa la bu ma la dugalee sama maam rek nga daal toog Serigne Saliou sama maam borom jël borom jàpp na bàyyi ma ñëw fi nga waatal say cër moo wax da ngay criminalité bi soo ni may balancé woon nii noonu laa ma ne fu ne nag waaw buy ma déglu ma nañ dégloon de criminalité bi temps yi maanaam rayante bi jamante bi loolu noonu yow sa gis-gis lan la ci damay bañ wax fii génn ñu ray nuyul sa mbokk agresseur yi comme ci mbedd mi nga nekk danga naan maa ngi nuyu sama mbokk agresseur yi bu ko defee boo génnee duñ la def dara Ndeye Fatou maa ko assuré jigéen ñi rayaate violence moom vraiment mais na leen nuyu rek comme damay bañ mu génn ñu def ko dara ay ray sax du ma ci wax ban conseil nga mën a jox ñiy rey pour ñu bàyyi ñiy rey conseil bi ma leen mën a jox mooy ray nekk na loo xamante ni dangaa jàngul nag boo jàngul alxuraan mën leen a xaalis sax di leen yàlla lii la wax ak école daa teel a bàyyi jàng naa de ñi ngi gisee nii jàng naa de ndax am léegi peine de mort mooy Sëñ Tuuba am na lu mu waxoon mu ni laa tasari dunya bi uxra yaa fata man ba am rek bi tujaa fa seen dem dañu jaay sa leer jëndee ko ak lëndëm ëllëg yaa koy réccu mari nga yaakaar ni dañuy jaay seen leer ci alal man daal li mu wax jàpp na ko bu baax su ma faree laajaat ko oustaz Babacar Mbaye ba xam tegu na ci yoon wala tegul ci yoon ñu avancé peine de mort loo ci xalaat yow sa gis-gis ci peine de mort mooy man de xam nga li ma jàppoon mooy yow jàngoo ku rey waaw ñu jéem a xool ni nga reyee kooku bu dee tayef la non rey moom amul tayef déedéet mu am na ñoo xam ne dañuy rey te du seen tayef mari bu ko dugal kii xam nga ni Xéewal TV mel na loo xamante ni waaw kuy reyee newu fa kuy bëggalee fa ne kuy yëkkati wàlla di la defal waa tegal foofu sa baaram fan laa koy teg boo ko tegal sa baaram tegal sa baaram déglu ma foofu la nii mi ngi nii kay baaram maa ngi foo ko teg indi ma wala Ndeye Fatou wax ko du sérieux nag et du respect man c'est madame Diakhaté quand même madame Diakhaté respecté ko Ndeye Fatou su la neexee tegal sa baaram bu la neex wax ma madame Diakhaté ak madame Badiane ak madame Diatara ci bokk yow monsieur Diakhaté léegi laata loxo bi daa gaaw a jug pardon monsieur Diakhaté loxo mën na jóg mi fuddatu loxo lu jóg di fu ne de ba tey su la loxo neexee mën waxuma na lool jóg fuddatu wuy ma temps yi YouTube soo di soo fa duggee ku nekk yaa ngi ak sa benn je sais pas femme boo xamante ni xale jigéen yaa ngi koy snap ñi di ko challenge yow damaa bëgg nga wan ma fii loo xamante ni tey jii nii ñun waa Xéwal TV ak internet yu Xéwal TV yëpp ak youtubeur yëpp dañ koy mën a challenge yow génneel ma fii lu bees loo xam ne dina neex a challenge quoi mari est-ce que kii toj nga fenn tamit xam nga nit ki tamit boo ko dee sant yéen yi day fekk mu mën ko day faat nag werante xuuxaan tekki tubay man fi li nga koy def loo nii assuré wu ma ko de leen da laa la yëgal ay ñoom combe ay xale da ngaa bëgg defante pare nag waaye passe en action rek rapidement na sens daal ndax fii Xéwal TV bala ngaa xam ne nag bala ngaa xamante bala ñoo xam ne yow kàngam nga ci li nga neen xoolal ma lii mari wuy ma amul benn problème nañ dem non c'est pas grave man ginaar yi di jooy seen bu ci dara amul problème grave ci dara wuy ma ñu ragaluñu loolu waaw wuy ma yow daa mel ne sang bi dangaa nekk di science yow day deli
Mari xam naa ko nee naa la amagul gis nga professionnel dëggantaan bala nga koy xam nga ni ko këpp rek mu sàllal ñu ko dem internet yaa ngi nii di la déglu yow la ñuy xaar aca léegi xam nga yéen da ngeen may laaj loo xamante ni xam nga man maay koo xam ne nëbbuwuma làqatuwuma yéenee xool fu leen neex léegi maa ngi tay kenn du ko jeex lu mu andi tay waa kër Baye Giri Tall Mbaye sax ña ngay dallu de heure bii nii lu leen ci xiir ñun suñu yaram daa tàng ba léegi wane dañuy raakaaju ba léegi wane go seen yàq déggoo li ma la wax Mari nee naa la kii pare du ma koo xamante ni damay jékki-jékki nii ñàng damay naan def foo la dangay jëli élan fu la neex xanaa xamoon man maay koo xam maay dugg ci tànk fekk jàngkat yépp toog te Mari bu ma leen dara ragal li ma gën a jaaxal fi ñu toll nii xale jigéen dañoo jël dof-doflu xam nga dof-doflu moom am na ku ko féetale ñépp jël dof-doflu wala nga nit nitalul ko nit waaw nit kay du weesuwul nga sangu ba set ñaf lu baax dugg ci say tëyër ñu ñafal la lu baax soo paree ñaf ci kot waaye ñun tey dañoo bëgg nga sàllar ñu ko ma sàllar waaw sàllar ñu ko ci nu mu la neexee bari na façon man nga teg son soo waxee ba temps bi xawaare ko internet yi ne zéro waaw lu ñuy wax zéro zéro moo du ndaxal zéro non ma damaa nuyoo ñu fay nga jël ndaare nag damaa ñëw nuyoo ñu fay ma jotuma jàmm sant dara du ma jaral fi tool da nga jubbe ndax ñun suñu yaram tàngagul day faatu ba ko mu wane boppam boo ma dee bëgg a bàyyi xel rek dema kal fii ci Xeweul TV man ragaluma loolu nee naa la xoolal ragaluma loolu dangaa nar a wax ba émission bi jeex te doo ñu may lu ñu war a challenge waaw léegi léegi lu bëgg a challenge yow Mari kii tojul fenn boo ñu may luñ challenge kii ñun ñu yem ci buuba de mbaaw rek temps yi xale boobu koy toj dof lu moom dafa xew buuba de mbaaw dégg nga jongo ma ju la dàq moo la gën a mën a dof dëmm la sa yoon nekkul ci loolu wane yaa ko wax man du ma dëmm di nit laa waaw moom loolu mooy feemam loolu mooy facetam yow génnal sa bos ci la ko internet daal di may yàqal temps yi di xale boobu daal mën naa dem ci mbooloo toog waaw léegi moom mi ngi dëmm-dëmmlu yow noo xoorul dof loo xew ñi yem ay leget ñi jël ay inde di ko takk seen bëñ yi peel yi ñii daal di jël ay fourne yu yàqu léegi yéen lan moo leen def loolu yéen non c'est que ñun sa bas la yéex ñun bu ñu ko defee du am xorom te yow boo ko defee day neex day xub yow moom boobu ba tey déglu naa la wax yàqu rek nga yow sa bas lay xaar sa bas kii la nag dafa taay yëpp dégg naa sëñ Bas Bamba Xéewal di ko lemt nee na su moytuwul dina génn Xéewal TV parce que mi nga commencé di influencer gars yi ñii ñoo yàq réew mi xam nga day faatu nag moom ñoo yàq réew mi man moom dama yaakaar ni moom daa juux fa mu bokk grande sœur laa yàqin dafa juux de dafa bàyyi liggéey def bul ko faral xam naa li ma la wax nday daa nañu Moodu daa na la ilaha illallah xam nga sama bopp mën dëgg daa bëri tiital nag lii xam nga nu mu tudd beurre bi nag bu yeboo nga bàyyi ko di ko lii diwoo xam nga nu mu tudd tukki tukkal tuccuccal ndeysaan yéen ñi poudre sax xamu leen ko xamuñu ko kay léegi lu ngeen bëgg loo def baax loo def man nee naa la maay génn fu ma neex fu ngeen bëgg ma génnal génnal fi la saf tey est-ce que du ma leen génnal démb ñëwal lu la neex nañu waaw ci xaar bay ma jaaxal fu la neex Alaaji Mansour Mbaye damay bëgg damay neex góor ndeysaan naan góor ay lamba bu góor na góor jigéen na ko moom dariama di góor day battre lamba ku góor sama si ba Xeweul TV bëgg naa leen Xeweul TV yàgg leen ci réew mi nga dégg sama papa jël travers Mbaye Sarr ñoo ne ñaan Xeweul TV sant dëgg la yàlla xale yi dina gën a rafet l'incontournable ñoo ne ñaan comme ni ko rek waxee day sax l'incontournable àdduna wërngal kër ñëpp ko bàyyi xel waaye rawatina kan sa waay la ki nga xamante ne macha allah lu social ko koy kan ñu nit ñaw di macha allah liggéey la Seexul Xadiim liggéey la Sëriñ Saliou Mbacké borom jur borom jàpp daal ci la digg Afrique yëpp nangul nañ ko fu mu nekk yàlla ko gënal fi mu jóge ci Seexul Xadiim ak la Mari lii la mais bu ko xeebal non Mari am na loo xamante ne sérieux waaye nag Mari nag qu'on se dise la vérité bu bëgg maaw li ñun kan moo fay toppandoo xaar ba jaaga loolu dafa yàgg ko bul daw deuxième ñun ci actualité la ñu da lay tàndal nee na li nga def yëngalu ko Mari daal xale day nga def loo xam ne day vivre célibataire day sonn wax nañ dëgg nag ba mënoo ko defal lu ko plateau bi waaw loolu tamit am na célibataire day sonn day naqaree satisfaire célibataire naqar satisfaire moom la leen waaye man li yëngalu ma c'est que célibataire moo kii quoi moo dëj
lan moo la yëngal. lii nga fi def mooy dégg ko moom ma yow am na ma seetlu ba ba tey ay fay wala ni ku mel ni anaconda boobu. parce que ciy boole des dama yoo pare nag Marie man yow dama mën ngaa toog góor gu feebal yow baaxul fi lay jékki-jékki rek rogalaat wul fee daa mel ni dañ ne la Dara temps du bi jeex na nga tëj sa émission loolu la gars yi wax. bul tëj taxaw ndeysaan li tax ma koy tëj lu tax doo ko tëj li nga war a def defoo ko da ngaa wax ba émission bi jeex da ngay tëj sa émission ba beneen. maa yey wax waaw maa yey wax ndax ku wax ban takkal la garab waaw ñawal la yére c'est vrai def ci micro gisuma boo ko noppee rafle gisuma ko la la nga nga dëgg nday nday micro ngi nii. nee naa la tàmbaleegu ma sax man hôpital Tivaouane laa juddoo ñu ngi téye ma bir may rocce doomi ndey ak surtout Balla ak Tabara turandoo Oustaz Diop damaa judd médecin bi leewu ma xool ma ne ma sa baay murid la sa yaay murid la ki nen la turé murid la Sëñ Tuubaa bi na 7 tonnes 500 ci lañ gis bi nga war a wax 7 tonnes 500 ba ma consulté barki dem avant may màggali la ma wax nee naa la pour sa 3 nday dimbali ma bul commentaire ci loolu. bàyyi bu sedd ma bàyyi bu sedd waaw bàyyi bu sedd Ndeysaan. dëggal baal bi. 7 tonnes yi mat na diggante bi nga fi juddoo ak léegi tàmbaleegu ma keroog bi may consulté laa wax li ma wax 300 la ndeysaan te maa ngi war a wax 7 tonnes 500 ñoo ngi lay déglu 7 tonnes daa bari de wóor na yàlla bu ngeen ko bëggee nag wóor na yàlla ñaaña yaa ngi may dégg boo ko tëjul du tëj Moodu tëjal Moodu Mbaxal tëjal nday da ko Moodu tëjal nga jàpp ni Moussa Diakhaté Mbaxal mu tooy la ko moom tëjal yow mii xaw ma mbaxal mu tooy la xaw ma mbaxal mu weesal kan yow mu tëjal la waaw léegi laa ilaaha ràccal mbaxal bi mu tëb kii de ba beneen yoon ñu wàcce ko da ngay dégg mun ko Moussa Diakhaté tëjal buntu yow yàpp la yow monsieur X tëjal buntu bi X yàpp la weesu loolu nee naa leen saa su nekk muy baax saa su nekk muy neex nee naa leen man ak ñi nga xamante ni macha allah mooy sama jongoma yi nee naa la beneen yoon fii lay xewee fan Xeweul TV ngeen ci ànd ak kan seen doomi ndey seen rakk seen xarit Moodu Mbaxal nee naa la Mbaxal show dañ koy yëngal day yëngu nee naa la nag lii nuyoo la fay bi ñëwagul jàmmasante bi ñëwagul filaale bi ñëwagul lépp loo gis rek lu ko am lu ko rek maa ngi ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi ma doon bàyyi xel yàlla na sa jàmm yàgg dund bu ñëpp te ànd ak bànneex ñu mucc ñun ñëpp ni mbaa ko muccee biir Touba xam naa ne yéen moom ngeen bëgg tëjaaleel nga ñu am benn problème doo tëj à la prochaine santat yi Cheikh Ahmadou Kara doo dégg bu ñu jaxase kooku